ndax dañu waxoon ne julli yomb na mais jafe na waaw yomb na ci def pratique bi nii rek waaye jafeñ na boo seetee biir gi jafe na torop ndax julli xel moo koy def cër yi dañuy accompagner xel mi rek mën nga yegg ci julli foo xam ne may nañ la say cër bañ a bokk ci julli gi mais sa xel mënu cee ñàkk bokk amul fenn foo mën a yegg ci julli ba nu may la sa xel léegi mën na bañ a bokk ci julli gi waaye ne cër yi kese julli waaye di nga yegg foo xam ne say cër dootul bokk ci julli gi sam xel kese mooy julli moo tax nga gis nit dem ba yàgg mu tawat mënatul a taxaw ñu ne ko taxawal nga wéeru di julli mu dem ba yàgg mënatul taxaw wéeru ñu ne ko toogal nga julli mu dem ba yàgg mënatul toog ñu ne ko tëddal wala toogal nga wéeru mënatul toog wéeru ñu ne ko tëddal nga julli xam nga ne ki jaaxaan di julli tànk fonctionné tul loxo yi fonctionné wul articulation yi benn yëngatootul su amee lenn luy raf ci moom ay bëtam lay doon kon nga xam ne du cër yi kese mooy julli ndeke li gën a rëy ci li jullit bi di yor mooy xel mi waaye nag bis bu xel mi dañee rek ñu wàccale julli sa cër yëpp bu matee sa cër yëpp di wér bu xel mi wéradee rek ñu teggil la julli moo tax ñi ñuy tuddee dof duñ julli parce que am nañu ay cër acte yi ñuy def yëpp mën nañu ko waaye xel mee fa newul ñu teggil la ko kon xel mooy julli looloo tax julli jafe mais ci ñun xel julliwul parce que ñun mën nañ di julli xel mi ne feneen te buñ paree du nekk problème ci ñun moo tax yooyu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax li ma jaar léegi junj ko mu jàll nag ñu di ko bàyyi xel parce que ñun duñ ko bàyyi xel te dañ ne ki tawat ba mënul a taxaw du toog day taxaw ji wéeru mais ñun boo amee jafe-jafe taxaw rek dañ naan la toogal nga julli ay étape la dañ naan la boo demee ba mënoo taxaw julli da ngay taxaw nga wéeru di julli parce que taxaw bi ngay taxaw di jàng fatiha taxawaay boobu farata la mënoo koo bàyyi te yow amoo problème mu taxaw problème mu sëgg nga am wala amoo problème mu sëgg problème mu équilibré nga am boo taxawee mënoo dal boo taxawee da ngay daanu ñu ne la da ngay jege bant wala miir wala dara nga wéeru ci di julli boobu état moo baax gis nga boo ko deful nga mën a taxaw wéeru taxawoo wéeru nga jógee ci taxaw rek toog julli boo jullee doo am julli loolu ñaata nit la dal soo mënul taxaw di wéeru nag da ngay toog waaye boo toogee doo wéeru fenn amul toog di wéeru ci sées déedéet amul toog di wéeru ci bant da ngay toog détaché wu ak lépp mu leer na ne léegi sa ndigg moo taxaw tànk yi mënatul ko doog a jullee noonu boo mënee toog te doo wéeru fenn julli yow nga toog wéeru di julli boo jullee doo am julli dal nañu bare soo mënul toog wéeru nag ci lañ lay wax ne kon toogal te nga wéeru ci dara ñun boo mënul toog rek dañ naan la tëddal nga julli bala ngaa tëdd da ngay toog wéeru ci dara di julli boo ko mënee soo mënul toog di wéeru nag ci lañ lay door a wax nag li gën mooy nga tëddee sa wetu ndeyjoor di julli nga tëddee wetu ndeyjoor di julli bu dee amoo benn problème su dee amoo possibilité tëddee wetu ndeyjoor nag nga tëddee wetu càmmooñ di julli loolu moo gën su dee amoo possibilité boobu ñu ne la nga door a jaaxaan nag di julli nga jaaxaan di julli waaye ñett yii ma mujjee wax nga tëddee ndeyjoor boo ko mënul def sa càmmooñ même boo mënoon ndeyjoor bi boo defee càmmooñ bi du yàq sa julli gis nga ni mu wuteeg bi njëkk a wax yee benn boo ci mën te defoo ko def bi ci des doo am julli mais tëddee ndeyjoor boo ko mënul nga tëddee càmmooñ même boo mënoon a tëddee ndeyjoor boo tëddee càmmooñ sa julli du yàqu soo mënoon a tëddee càmmooñ nga bàyyi ko jaaxaan sa julli du yàqu dañ naan la rek moo gën
ñun yooyu duñu sàmmante ak moom te am na solo nag parce que looloo tax nit di jàng su ko defee xel mi nag moom nga tëddee ndeyjoor rek nga tëddee càmmoñ ak nga jaaxaan nga taxaw wéeroog lépp ci yam sa xel mi toujours na nekk ci julli gi loolu moo tax julli jafe te loolu xam ngeen ne yombul seytaane soxlawul ci doomu aadama lu dul am xelam di ko fawee loolu moo tax julli jafe ndax ki taxaw di julli moom munaajaat bi muy def ak boroomam bu dëggoo da koy fàtteloo lépp te mooy déeyante bi moog yàlla ca faatixa ga ca saar ya ca rukkoon ya bakk yam koy bakk ca sujjóot ya yooyu yëpp toujours mi ngi yëg ne mi ngi fuglante ak buur bu màgg bi subhanahu wa taala waaye seytaane du ko ci bàyyi de seytaane moom it fu mu toll mi ngi yóbbante ay galgalam ci xelam di la won ne am na lu gën a ëpp solo sa boroom di sànni sa xel di la xaraal loo yu ñàkk solo wala boog yoo xam ne jàpp na ne dana la intéressé waaye bu ñëwee rek fenitil rek sëggaat fi nga nekkoon moo tax julli bu amul woon wax doomu aadama dina sonn parce que wax dalay empêcher seytaane bañ laa téye ci xalaat yu ñàkk solo dana tax nga mën a bàyyi xel li ngay wax pour mën ci nekk waaye boo ne woon tekk rek amaan na mu lay dévier lu bare waaye booy bàyyi xel li ngay wax di xóotal maanaawu li ngay wax di settantal ki nga koy waxanteel mën naa tax moom doo ko tal